Asalaamaaleykum wa rahmatullah. El Hadji Aliou Diané, maire de la commune de Kayi et directeur de la promotion de l'habitat social. tey nag ñu ngi fii ci benn dëkk bu ñuy wax Santhie Ali Fass Ngodiba ñëw fekk sil sunu sëriñ Sidi Lamine Kunta wax dëgg yàlla installé ci dëkk bi tey nag mu am xewal bu mag boo xam ne indil na ko Santhie Ali indil ko aussi sunu xalifa di sëriñ Bassirou mi nga xam ne mooy njaboot gi yëpp fii ci Santhie Ali te loolu mooy lan mooy ku ne xam na ne commune Kayi dafa am jànkuwante ak problème mu ndox moom nag ci ay relation ak barkeeg ay dugg-duggam mu fexe ba tey ñu doon rëdd benn mini forage fii ci dëkk bi mini forage bi nag ni ko technicien bi waxee ingénieur bi ni mu ko waxee dana nekk boo xam ne dina am capacité ci mën a joxe ndox waaye du yem foofu rek dana dem ba ci maraîchage xam ngeen ne Sénégal léegi ñetti weer rek ci lay taw juróom-ñeenti weer yom nit ñi dañ koy toog kon maraîchage bi àla kulli xaalin lu ci am solo la kon daal ñu ngi gërëm bu baax sëñ Sidi Lamine Kunta ak xaritam yi nga xam ne yëpp ak njaboot gi nga xam ne jógee nañ Njaasaan yëpp te ki leen représenté di sëñ Abdou Khadre waaye di waa Touba yi nga xam ne ñëw nañ fi ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk benn famille bokk sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu muy Mouhamadul Amin Baara Mbacké di xaritam wax dëgg yàlla dëkk bi daal tey jàpp naa ne ay kilifa yu mag teew si nañ fi ñu ngi gërëm aussi chef de village ci accueil bi nga xam ne accueillir na ko sëriñ bi fas yéene ñu yëngu ci développement parce que loolu rek moo ko fi indi su ko defee ñu gën a taxaw ci mu am suuf bu yaatu boo xam ne dina ci mën a bay waaye foog naa xewal yu bëri daal dina ñëw donc daal loolu moo ñu fi indi woon tey ñun nag en tant que mairie commune Kayi avec tout le conseil municipal ñu ngi gërëm bu baax a baax di sant sëriñ bi lii nga xam ne indi na ko fi ndax ñun la waroon nag ndax nag ndox moom compétence transversale la ñun dañ cee am luñ ci war a def waaye soo ñëwee ci say relation ak ci sa xam-xam ak ci sa barke maam sa barke ay maam nga ñëw fii wuutuñu ci loolu dañ lay gërëm di la sant di la wax ne nag commune bi mu ngi lay bàyyi xel te dinañ jël toutes les dispositions nécessaires pour que nga nekk ci condition yu baax su ko defee njaboot gi dinañ ci gën a jëriñu di gërëm aussi sa nijaay di sëriñ Bassirou mi nga xam ne tey mooy xalifa bi wax dëgg yàlla gis nekk ambassadeur bu baax ci ahlu Kountiya ndax day taxawaayam ci commune bi ak ci région bi ñëpp seede nañ toute l'autorité administrative yëpp seede nañ ko muy madame le sous-préfet muy monsieur le préfet muy monsieur le gouverneur ñëpp seede nañ taxawaayam te li koy firnde mooy ziara annuelle bi bu jotee toutes les autorités administratives ak les élus locaux kenn du tardé ñëpp dañuy ñëw gàmm gi moom dimension internationale la actuellement donc gërëm nañ daal sant nañ mini forage yooyu ba léegi sëñ Sidi mi loxoom génnul ci ndax bi ñu demee ci partenaire bi juróom benn mini forage la ñu may ak benn juma ak ñaari salle de classe benn juma bi ak ñaari salle de classe wax naa ko ci discours bi 6 kilos lañ ko yóbbu beneen mini forage bi nag prévoir nañ ko fii waaye far sëñ bi moom tamit wuute ñu ci te bosam moo gën a gaaw te xam naa ne moo gën a ëpp barke aussi waaye tamit ki nga xam ne mooy ñu jox loolu aussi doom la ci sëñ Sidi mbokkam la te xam naa dinañ ci taxaw pour loolu gën a gaaw aussi. di gërëm aussi bu baax média bi nga xam ne moo jógee ba Ndiassane nga xam ne li ñuy wax yëpp moo koy jàllale ak Wilane Vision wasalaamaaleykum wa rahmatullah.